mbokk Sénégal mbokk Afrique mbokk Europe ak États-Unis lu bees tax judd na ci réewum Sénégal ñeel wàllu tabax loolu lu mu xanaa entreprise TRTP Touba réalisation travaux publics lépp lu ngeen bëgg a tabaxlu moo xam dëkkuwaay villa grand ak moyen standing wala immeuble wala bérébu liggéeyukaay wala juma wala jàkke wala ngeen bëgg a def transformation intérieure ci seen biir kër wala ngeen bëgg a changer seen xar kanamu kër dama ne mbokk yi TRTP Touba réalisation travaux publics moo ci gaaw moo ci mën te moo ci gën a xarañ ndaxte ay liggéeykatam ay jàmbaar la yéen ñi nekk bitim réew wala sax yéen ñi nekk ci biir réew mi njaaxare jeex na am ngeen nag ku leen di tabaxal ci ay plan yi ngeen bëgg jokkoo leen ci ni mu gën a gaawee ak TRTP Touba réalisation travaux publics seen aajo faju te du ngeen sonn te kenn du lubal seen xaalis TRTP Touba réalisation travaux publics noo ngi Dakar Cité Port kenook Juma Masalikul Jinaan lépp lu ngeen bëgg a xam ci TRTP mën ngeen ñu dugg suñu site web www.toubartp.com wala ngeen dem ci Facebook Instagram wala YouTube bu leen neexee it ngeen woote ci téléphone bi di WhatsApp bi itam 77 812 46 13 77 812 46 13 ak TRTP Touba réalisation travaux publics tabax leen seen ëllëg. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey. bismillah fii nii ak daara yàlla sali baqa abi bi fiika yàlla yaa man lawal amru yaa man laa sharika lahu wasi wa ma lil waad li fiika yàlla وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أجو برحمتي ألا أولا يدر منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا siyaar suñu sëriñ suñu waajur di siyaar si sunu sëriñ sunu waajur Baye Ahmadou Mokhtar Baye Ahmadou Mokhtar ci ni ko sëñ Moustapha baaxoo defee ci ni ko sëriñ Moustapha Matiley baaxoo defee bis bi saa su agsee bis bi saa su agsee mu ànd ak njaboot gi yëpp ñëw mu ànd ak njaboot gi yëpp ñëw su ñëpp ñëwul itam bu ñëpp ñëwul itam ñu xool bopp kër yi nga xam ni am nañu jot mën a ñëw ñu xool bopp kër yi nga xam ne am nañu jot mën a ñëw mu ànd ak ñoom ñëw ci yow siyaar si la mu ànd ak ñoom ñëw ci yow siyaar si mu ànd ak ñoom ñëpp ànd ñëw fi yow siyaare si la fedd li nga xam ne moo dox seen diggante fedd li nga xam ne moo dox seen diggante muy kilifteef gi ak taalibe gi nga xam ne moo war seen diggante ak taalibe gi nga xam ne moo war seen diggante ak waajur gi itam ak waajur gi ñett yooyu yëpp nag jafe naa matale nee na yett yooyu yëpp nag jafe naa matale waaye nga ñaanal ko yàlla ba ñett yooyu yëpp mu mën koo matale ba ñett yooyu yëpp mu mën koo matale moo tax mu defee ko ni ko mag ñi daan defee moo tax mu defee ko na ko mag ñi daan defee ànd ak waa kër sëñ Baar yi ànd ak waa kër sëñ Baar yëpp xam naa sëñ Abdou Karim a ngi nii sëriñ Abdou Karim Mbacke ngi nii di xalifa sëñ Abdou Aziz Baara di xalifa sëriñ Abdou Aziz Baara ànd ak lenn ci ay rakkam sëriñ Modou Ablaye ngi nii itam sëriñ Modou Ablaye ngi nii sëriñ Lamine yabal ko mu sëñ Bas Xuja sëriñ Laminum sëñ Bas Xuja yabal ko ndax ngant mu ànd ak ay rakkam moom itam mu ànd ak ay rakkam moom it sëriñ Baara Abdou Karim ma nga ne sëriñ Baara Abdou Karim ma nga ne di imaam guy mbind di imaam yi guy mbind ànd ak ay rakkam moom itam ànd ak ay rakkam moom it sëriñ Xaadim moom sëñ Moustahine sëriñ Xaadim moom sëriñ Moustahine Baara moom it moom it kazalika ànd ak ay rakkam sëriñ Abdou Aziz Abo mi ngi sëriñ Abdou Aziz Abo mi ngi nii moom itam ñëw ànd ak njaboot gi moom it
ñëw ànd ak njaboot ga. Serigne Bara Lahat ngi nii. Serigne Bara Lahat mi ngi nii. teewal boppam ak sëñ Modou Bara may xalifa ba. moom teewal fi boppam teewal fa sëñ Modou Bara may xalifa ba. mi xalifa sëñ Laat Bara. mi xalifa sëñ Laat Bara. sëñ Modou Bara sëñ Abdou Khadim moom it ñëw na fi. Serigne Modou Bara moom sëñ Abdou Khadim moom it ñëw na. ànd ak njaboot. ànd ak njaboot ga. njaboot sëñ Abdou Khadim. di njabootu sëñ Abdou Khadim. waa kër sëñ Amar Fall Mbacke. waa kër sëñ Amar Fall Mbacke. ñoom sëñ Modou Bara ñëw na. ñoom sëñ Modou Bara ñëw nañ. ñëw teewal fi sëñ Cheikh Thioro Amar Fall. teewal fi sëñ Cheikh Thioro Amar Fall. Serigne Bassirou sëñ Ahmed. Serigne Bassirum sëñ Ahmed. moom it ñëw na ànd ak sëñ Malick. moom it ñëw na ànd sëñ Malick. ak seen i rak. ak seeni rak. Serigne Khadim mi ngi nii mu sëñ Cheikh Sidi Mokhtar. Serigne Khadim Mbackeem sëñ Sidi Muxtaar mi ngi nii. ak ñi nga xam ak Mame Bara suñu doom sëñ Moussa Abdou Aziz. ak Mame Bara moom sëñ Moussa Abdoul Aziz. ñi ci ginnaaw ñëpp nga xam ne gisuma leen. ak ña ca gannaaw ñëpp bu ñu nee ñëpp rek ñëw nañ kon guy mel ni yëpp ñëw nañ. famille ba yëpp kar macha allah. ñëw di feddali si rek. sëñ Moustapha ñëw di feddali li mu daan. nee na sëñ Moustapha Matiley mii jëwriñu sëñ Mouhamadou Lamine Bara di sa jëwriñ ñëw di feddali si. nga xam ne lii mu nga tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. la nga xam ne ma nga tàmbalee woon ca diggante Cheikh Moustapha ak Serigne Bara. muy dox di rafet. muy dox di rafet. ba agsi ci yow ak Cheikh Sidi Mokhtar. ba agsi yow ak Cheikh Sidi Mokhtar. nga joxoon ko sa lépp. nga joxoon ko sa lépp. te dara desu ci woon. te dara desu ci woon. foo ko waroon a féete nga féete ko. nee na fépp foo ko waroon a féete féete woon nga ko fa. ba yàlla dogal gisatuñ ko. ba yàlla dogal mu dellu ci boroomam. Serigne Moustapha ñëw ànd ak njaboot. Serigne Moustapha ñëw nag ànd ak njaboot gi. yeesal loolee. yeesal si loolee. nga jàppal ko ko. nga téyal ko ko. xelam dal lool ci yow. xelam dal lool ci yow. ndax yëg gi. ndax yëg gi. ak jàpp gi. ak jàpp gi. ak safoo gi. ak safoo gi. ak bàyyi gi nga ko bàyyi. ak bàyyi gi nga ko bàyyi xel. loolu dal xelam lool. loolu dal na xelam lool. dal xelu njaboot. del xelu njaboot gi. kon mi ngi ñaan yàlla suñu borom. kon mu ngi ñaan yàlla suñu boroom. nga xam ne dara tawul. mi nga xam ne dara rëtuwu ko. mu bàyyi la fi. mu bàyyi la fi. ànd ak wér. ànd ak wér. yàgg ci suñ kanam. nga yàgg suñ kanam. yàgg jiite liggéey bi. yàgg jiite liggéey bi. nga defe ko ni nga ko bëggee. ba nga defee ko na nga ko bëggee. bi barke Seydina alayhi salaatu wasalaam. bi barakati sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maxdumi seyxina. muy seere itam nag. muy seere it. njaboot gi nga xam ne njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine. njaboot gii nga xam ne mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. muy seen njaboot. te muy seen njaboot. moom mu nekk leen ci seen biir. moom mu nekkal le fa ñoom ca seen biir. mi ngi lay seeral sant yu mu leen sant. mi ngi lay seeral nag ne sant na leen. ak gërëm leen itam. gërëm na leen. ndax jàpp guñ ko jàpp. ndax jàpp gu ko jàpp. ak yëg guñ ko yëg. ak yëg guñ ko yëg. saa suñu déggee kàddoom. saa suñuy déggee kàddoom. lépp lu waay nekkoon. lépp lu waay nekkoon. da nga ko bàyyi. da nga ko bàyyi. ñëw ci li mu bëgg. ñëw ci li mu bëgg. ba mu noppi ci yow. ba mu noppi ci yow. kon ñu ngi la koy seereel. kon nee na mi ngi la koy seereel. waaye njaboot gi di la seeral melokaanam moom. nee na njaboot gi ñu ngi lay seeral melokaanam moom. Sëñ Moustapha moom. moom Cheikh Moustapha mii moom Matiley. amul lenn lu muy def. ndax amul lenn lu muy def. mbaa mu koy yëkkati. mbaa mu koy yëkkati. te wéetul njaboot gi ba ñu ñëw. te woowul njaboot gi ba ñu ñëw. mu waxtaane ko ak ñoom. mu waxtaane ko ak ñoom. lu ñu ca dogal. luñ ca dogal. mu neex ko. mu neex ko. kon mi ngi njaboot gaa ngi seeral lool ci moom itam. nee na njaboot gii ci gannaaw it ñu ngi lay seereel ci moom mii lool yi. sàkku nga ñaanal ko bu baax. di sakku nag nga ñaanal ko. yan bi diis na. yan bi diis na. kuñ téeñal rek. waaye kuñ téeñal. dina xaw a oyof. dana woyof toy. ñu ngi sàkku nga ñaanal ko. kon loolu yi ñu ngi koy sakku ci nga ñaanal ko ko defal ko ko. ñuy siyaar ci bis bu sell bii nag. nee na ñu ngi lay siyaare ci bis bu tedd bu sell bii. nga xam ne mooy bis bi gënaloon sëriñ. nga xam ne mooy bis bi gënoon sëriñ bi. moo ko bindal boppam. ndax moo ko bindal boppam. ñaan boroomam. ñaan boroomam. ni ko nag ma defal. ne ko nag ma defal. bis bi gën ci samay bis. bis bi gën ci samay bis. muy bis bi may dajee. muy bis bi may dellusi ci yow. kon muy bis bii. kon mooy bis bii. bisu ngëneel la. nga xam ne bisu ngëneel la. bisu tawfeex. bisu tawfiix la. bisu njëggale. bisu njéggal la. ni ko Cheikh Moustapha waxee woon. na ko Cheikh Moustapha waxee woon. képp koo xam ne fanaan nga fi. képp koo xam ne fanaan nga fi. bët set. ba bët set. màggal màggal bi. màggal gi. ko santaane. ca na mu ko santaane. set wecc ay da nga set wecc ci bàkkaar. bis bi nga gën a àddina. na bis ba nga ganee woon adduna. kon bis boobu la. kon bis boobu. bis gënu koo rëy. bis gënu koo rëy. bis gënu koo màgg. bis gënu koo màgg. sëñ Moustapha nga ci seeru. kon Serigne Moustapha mi ngi la ciy siyaare bu baax. di sant bu baax di gërëm. di sant bu baax di gërëm. wax ni xelam dal na bu baax ci. di wax ne xelam dal na lool macha allah ci yow. sant yi njaboot sa njaboot bopp. mi ngi sant it nag sa njabootu bopp gii. sëñ Ousmane mi. sëñ Ousmane mii. ak ñi fi nekk yëpp. ak mboolem ñi fi nekk yëpp. Serigne Gueye. Serigne Gueye mii moom sëñ Aliou. jokkale bi mat na lool. jokkale bi mën na taxawaayam rafet na. rafet na bu baax. rafet na bu baax. te loolu rek moo baax nag. te loolu rek moo baax. ndax ñaari kër yi du ñaari kër. ndax ñaari kër yi kat du ñaari kër. yàlla barkeel. yàlla barkeel. te am na loo xam ne. te am na loo xam ne. dafay diis ci jënn jëmm. dafay diis ci jenn jëmm. moo tax sëriñ bi sàkk ci suñu borom. moo tax
tax sëriñ bi sàkku ci suñu borom mu def Cheikh Moustapha def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kenn ku nekk am loo yor waaye bu lépp dajoon ci jënn jëmm dana di si jëmm ja nee na loolu rek mooy Cheikh Moustapha ak sëriñ Bara ñaari ngaddi guro lañu rek di benn doom ñu fas yéene nag mu fas yéene moom mii Cheikh Moustapha mati lay fas yéene bay waaram nag moom ba lépp mel nañ ko bëggee gën a dëgër loolu mooy yittee mooy bëgg-bëggam muy wax itam ne lépp looy liggéeylu lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéeylu mbaa nga koy deflu na nga ko jëkkee ci moom loolu daal nee na mu ngi koy sàkk mi ngi sa ndigal mi ngi say loxo rek mi ngi jéggalu baax ci kàddu yi moom Cheikh Amadou Mokhtar Mbacké nee na mi ngi nuyu Serigne Moustapha Mbacké ak bokk yi mu àndal yëpp muy biir muy waa Guy Mbind nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay ak seenu doxaliin nee na xam nañ bu baax ne li fi mag ñi bàyyi woon yéen a ngi koy dundal na mu gëne na ngeen seere ne bég na ci yéen képp ku jabootoo ci Daaru Xudoos wala Guy Mbind it bég na ci seenu doxiin nee na mi ngi leen di ñaanal ci yàlla suñu boroom doxalin wii yàgg tey gën a dëgër ba faw bég nañ ci yéen sëriñ bi nee na bég na ci yéen de ndax yaari kër yi genn la fedd li ngeen ko bu baax lépp xew wu mën a am rek xew wu mën a am ak lépp lu mën a am ci kër gi rek wax ngeen ne feeñal ngeen ne benn kër la kër gi ngeen fekk si kon nag kër gi ngeen fekk si du yaari kër seen kër a loolu fekk ngeen ci ñoom nee na kër gi ngeen fekk si it ñoom it noonu rek lañ nekkee buñ ko waxee ak buñ ko waxut it loolu moo ne ci xel yi moom lañ jëfee nee na loolu yi day sax loo xam ne Guy Mbind ak Daaru Xudoos ci loolu lañ juddu nee na du lu mën a yàqu alhamdulilah nee na yàlla def na ko ba noppi na ca nee na mi ngi ñaan rek muy gën a dëgër di gën a sax Serigne Ahmadou Mokhtar nee na mi ngi leen di sant sëñ Moustapha yaa njaboot gi leen gërëm di leen xamal ne xolam sedd na bu baax ci yéen bokk yi ngeen fekk si it ñoom it bég nañ ci lool seen xol sedd na nee na daal li ci des mooy ñaan mu yàgg rek sax dakk mu ne sëñ Moustapha mii nag li sëñ Cheikh Thioro wax ci moom nii nee na mi ngi seere ne wax ju wér la ñëpp xam nañ loolu ci moom nee na moom lañ xam ci sëñ Moustapha mii aw doxalinam rafet na lool nee na ñi mu àndal ñëpp it ne ndegam bala moo def dara diisoo ak ñoom kon daa mel ne noonu nii muy rafet yéen la ko àndal yéen a ko ànd ak moom mu rafete noonu nii kon maase na li leen sant yéen ñëpp di leen gërëm di leen xamal ne nu it façon ci yéenee nekk sax ci ba faw noo ngi sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk Sénégal mbokk Afrique mbokk Europe ak États-Unis lu bees tax judd na ci réewum Sénégal ñeel wàllu tabax loolu lu mu xanaa entreprise TRTP Touba réalisation travaux publics lépp lu ngeen bëgg a tabaxlu moo xam dëkkuwaay villa grand ak moyen standing wala immeuble wala bérébu liggéeyukaay wala juma wala jàkke wala ngeen bëgg a def transformation intérieure ci seen biir kër wala ngeen bëgg a changer seen xarkanamu kër dama ne mbokk yi TRTP Touba réalisation travaux publics moo ci gaaw moo ci mën te moo ci gën a xarañ ndaxte ay liggéeykatam ay jàmbaar la yéen ñi nekk bitim réew wala sax yéen ñi nekk ci biir
réew mi njaaxare jeex na am ngeen nag ku leen di tabaxal ci ay plan yi ngeen bëgg jokkoo leen ci ni mu gën a gaawee ak TRTP Touba réalisation travaux publics seen aajo faju te du ngeen sonn te kenn du lubal seen xaalis TRTP su ngeen xoolee seeni maquette yii xool it seen plan architectural yu yanji yii ngeen xam ne ay tabax yu mucc ayib yu ànd ak kaaraange la ñuy defar TRTP Touba réalisation travaux publics noo ngi Dakar Cité Port janook Juma Masalikul Jinaan lépp lu ngeen bëgg a xam ci TRTP mën ngeen ñu dugg suñu site web www.toubartp.com wala ngeen dem ci Facebook Instagram wala YouTube bu leen neexee it ngeen woote ci téléphone bi di WhatsApp bi itam 77 812 46 13 77 812 46 13 ak TRTP Touba réalisation travaux publics tabax leen seen ëllëg. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey